XUM on the beat. Nyakna ci gerte ke wul na ñing ci jam filex nu njiti pouvoir bi lañu jamu sen bop ak sen intérêt bop rek lañu tamu waye yalla sak gul mbeur bu dul daanu dañño gën juddu am dañño mom fatene si sungu fi mu teggo yo lom ku tok fexé nu muy rawale comme fal dom ni jay tanta um pan ba ci goro ñemé gaddu ak tas yaakar ñak dignité ko transhumé andangur gi am immunité ki fallo am deug ki folé ko lañuy audité gaw ci takalam opposant soppi ko prisonnier de ké manipulé sunu kilifa dine wote walu sakku ñaan lam ni ñu fess ak digé yaru yaru lu yeru ba yor rew mi gene sen jiko tam tapalé ak ci ñalanté baas communiste go suñu xullo ñep yeko kenn du fekké fi ñuy jubo patriote bi ñi mbubbo sax sen jiko wané wu ko dem ba ma xissi nguur lek ba dessal di tour sénégal lé nopi no way lu ko tour dati ñu nangu dati ñu nangu dati ñu nangu no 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 dati ñu nangu dati ñu nangu dati ñu nangu dati ñu nangu legi kulu.